ñu dugg tey sa diggante ak Yalmin bi tarkindaa bi suñu xarit suñu lépp vraiment man moom wax dëgg neex yàlla sa diggante ak moom neex na ma neex boo xamante ne damay gis toujours da nga naturel ak moom te looy wax lépp day nekk loo xam ne ci sa biir xol lay jóge di dellu ci xolam sa digganteeg Siteu nan ngeen xamante yéen ñaar Siteu moom yàlla moo ñu boole sama diggante moom si Elzo la jaar Elzo Bambi ñoxor ndeysaan ma koy nuyu au passage Elzo design am na ñu bari dañu yaakaar man a Elzo ñoo bokk ndey ak baay Elzo sama gaay la sama rak la ñu àndal Lamine walla si man a moom si lañ xamante si la ma jël président dama Siteu man a moom boole Siteu moo xam nga ne Siteu moom njëkk a fayal salbanta Siteu men moo jàpp sama loxo yóbbu ma moo tax ma xam ni ñu yëgatee weñ moo jàpp sama loxo yóbbu ma salle Agir ban année ngeen xamante man a moom 2012 avant 2012 xamante na bu yàgg parce que ñu doon liggéey poste Thiaroye moom bu ñu ñëw foofu si papa ñoom xaadar may liggéey poste Thiaroye bu ñu tuddee doomam waaw man may liggéey foofu laafe xamante ne mais boobu relation demeewul noonu boobu ñu bërintu mbapat mais après suñu relation 2012 la commencé man ak moom ngay ànd ak moom di dégg lu nekk daw làkku laak dafa bàyyi famille bàyyi ay fi mu waroon kii dem làkkatu ci ginnaaw Siteu wax yooyu boo ko déggee nu mu lay def moo la yenn saa su may waxtaan ak gars yi dama man su ma doon jigéen laa ko mën a sëy laay doon ñu may ree dama ko daf ngay wax ndax lan waaw parce que damay lancer benn message ñi ànd ak mbër yu mag yi ñu ànd ak mbër dafa metti dëgg la boo gàttee xel tuuti danaan da nga koo teg bët dëgg la xam nga bët ni booy ànd ak moom bul xool lu mu am bul xool lu mu yor parce que mu gën a respecté dëgg la léegi booy ànd ak moom lu am jàppal ni kii wërsëgam la lu mu la ci may moo xam mu néew mu tuuti muy dërëm mu ñaar dërëm sa nekk suñu borom ñaka jàmbur ku ci mere borom rek yaa ko tooñ dëgg la sa xel matul man xarit dëgg ci kooku laa gëmee ci Siteu waaw xarit ci moom laa gëmee ngeen passé ay moments yu difficile yu metti tey lan nga mun a wax ci seen diggante yoo xam ne metti na metti boo xamante ne nii yaa ak Siteu yaakaaroo foogoon nga ne diggante bi foofu lay yem non non man moom mosuñu am difficulté man moom dëgg fa yàlla ma dimbali sama diggante moom man moom mosuñu sax wérante dafa am kersa bu dox suñu diggante man moom mais bu dëgg jotee day jël kersa bi teg ko fee dund na nag ay jafe-jafe yu métti jamono yi ñu Sa Thiès daane Siteu ay jafe-jafe yu métti Agir ku dégg li may wax di nga xam demoon nañ jamono yooyu muy am problème tànkam bi mais ni ko am sutura genou bi waaw ni ko am sutura ku mën a bañ am na ñu nekkoon si gàll bi ba nii Siteu bi mu toogee bi mu bëree ba pare bi mu wéranteeg def émission bi muy wax li nga defoon si tànkam si la ñu bari soo xam Siteu mu dina am na genou mais ba ñu dëggaloon si gàll bi am na ñoo xam ne xamuñu ko waaw di dund lu tar dañuy dem ba ndékki si gàll bi añ duñ ko def dañuy toog ay 8 jours mais ni du ko xam ay une semaine dañ koy toog léegi du dugg si gàll bi te noonu la ñuy jigéen am entraînement dund lu tar bu jigéen entraînement dañuy naan ndox rek tëdd armée lañ nekkoon armée wallaay ndeysaan man góor laa dañ ma defar fële Gambie jaaral ma formation bu tar mais sama xol dëgg Agir la tojee Agir fi ngeen nekkoon fi nekk Siteu dafa travaillé si man lu bari def si man lu bari toj sama xol dana dem entraînement ba ñëw 8 jours léegi dugg si gémmiñ ay naan ndox rek tëdd loolu ko war lu ko gëm dañuy dund ay jafe-jafe yu métti ba pare boolu seen ngay invité télé muy dem ñu ngay invité ay programme muy dem te muy dem day sañsel lu rafet su rafet doo xam ndax kii xiif na doo xam kii ndax mar na yor na wala yorul waaw doo xam buy dem oto bu rafet lay dugg moo tax Abdou Khader kooku da nga koy sant di gërëm ndeysaan kooku maanaam li mu def yombul ak li mu mën yombul boole plus de ay 10 ponkal ci benn kër nga yor leen di leen fayal yaas bu lekkee yow la bu naanee yow la kon loolu jàmbaar dëgg moo ko man góor yàlla dëgg góor yàlla Xaadir dañ koy ñaanal kooku lu mu am rek man jàpp naa lu am na war na am lu ëpp loolu waaw jàpp naa loolu maa ngi lay wax lu garaaw non lii ngay wax nii occasion la nga génnee li nga xamante ne moo nekk sa diggante Abdou Khadir dañ nekk ay si ay difficultés yu mel mais gisoo kenn du kenn boobu du kenn Xaadir kese la ñuy gis Abdou Seck laay njool kooku moom foo de dem si yàlla si foo de suñu waaji ay almoori fii ay mbay bu gàtt fii Abu Ndiasse kooku moom kooku moo gën a nekk militaire Ndiasse kooku militaire la daanaan la de jàmbaar ak noonu bañkat mu koy ñaanal jàmm fi mu nekk yàlla na fa am teraanga yu ngi fay wut allahumma amin Ndiasse ni ko baaxee noonu sama gaañ sama longo barki maam Serap Fall waxoon na de bu demee daf may takk mais boobu laa ko gëj a dégg balay
waxoon na bu demee dina ma takk waaye boobu laa ko gëj a dégg. kooku pareegul pour am soxna heure bi waajagul sax. borom jaal boobu de yaay wax ay waxam man moom xam nga ne duma ko tudd. grand bi waaw. grand pareegul pour kooku pareegul. Abou Ndiassé est-ce que duñ tourné gis ko ci wetu Siteu ci digganteem ak Sa Thiès. loolu mënul ne waa ñaan jàmm yow man Abou Ndiassé Siteu yow jàmm yow. lu tax. non mooy loolu Abou dañ ko làmbal làmb ji. yéen a koy làmbal. ñoo koy làmbal moom saf. yéen a ngi waaj seen diggante ak Sa Thiès. waa ñu dañoo pare. tarkindaa bi nag xam nga man sama xarit nga mais faaw ñu xuus tuuti ci seen diggante ak Sa Thiès. Sa Thiès dafa ne bi mu leen di daan dafay amee woon faar bu damm ak loxo xaw ma lan te boobu daf leen daan avec la manière. garaaw dama koy nangu loolu parce que ñoom problème yax lañ am. dama koy nangu parce que ñoom problème yax lañ am Géejawaay. sóoraale nga monument bi nekk Géejawaay. ban monument. boo waxee nii ba pare buy génn liiru jaan day génn tontu la. ma ne la man. li ma bëgg dama koy wax ku ma tontu faale ma ko ku ma tontu faale man su ma li ma bëgg dama koy wax. nga ne Géejawaay lan lañ am problème yu yax lañ am. lan moo tax nga ne problème yu yax lañ am. te mos ma seetlu Géejawaay daal ñu benn mbër layul. waaw mais nag Sa Thiès moom mosuñu koo daan. mu ne déglu ma rek fan yii amul seen benn mbër bu doon bëri ñëw ba sa tabax tàgg. waaw. Balla Gaye bëri la si dañuy daa am problème jeune. waaw mais boobu nag. damay laaj rek. waaw boobu nag Balla Gaye. Balla Gaye bi ñu bëree si taw ku ñu dafa blessé. waaw. waaw. Balla Gaye boo ñëwee daanaka fi ñun dafa am problème dafa feebar. dëgg la. waaw. laa ko doon ma ko daanee fan yii passé génnul di salde. waaw. ñoom la mooy seen problème. li nga wax ni ay révélation la de. waaw la mooy seen problème ñoom problème yax lañ am. Sa Thiès ne la mën a faara mën a demee loxo mën a dem bu ñëw bëgg a bëri daal ak lim xeex yëpp ak ku yem sànni si bopp. dañu wax dëgg rek loxo bu damm ak ku yim dóor si ta si bopp. ak lam laaw faar bu damm di nga laaw loolu. en tout cas daal ñooñu ñaar laa leen laa ni wax. bëri nañu si daan nañ ko. garaaw loolu laa mun a jeex na. da ko wax ne magam moom Balla Gaye maa ngi gis na seen jiwal boobu noonu. Fadam Sakho Ndiaye. kuy Fadam. Fadam Sakho Ndiaye Fadam tout Sakho Ndiaye. déet Fadam ci kër gi lay liggéey. Fadam maa ko santalee Sakho Ndiaye. parce que day tagal ñooñu seen maam. maa ngi si daan dem benn laay fa mu jàpp Sa Thiès di ko tagal maam Sa Thiès nii ñun làmb ji ñëw ñu pour ñu si tagal suñu maam. pour ñu si bàjjen wala ñu si dara. mais Tarkindaay ak Fadam lan mooy problème dañuy waxtaan Fadam. am na loo xam ne nii góor boo xam ne sax mën nga ko def. war nga ko war sa def. dañuy waxtaan rek. waaw yow rek laay déglu. fii kër bu kii la maanaam ni muy jàppale si Siteu. waaw ñaaw. waaw rafetlu ñu ko deful dara si làmb Siteu dafa woon dara si làmb du bëre ci di roi des arènes ñaari yoon. wallaay ndeysaan moom Sa Thiès ñaata at la bëri roi des arènes. Fadam tey la mën a wax ci Sa Thiès. te la ci mën a communiquer. mais ñu koy wax ni ñun amuñu bàjjen ci làmb. dëgg la de amuñu si tànta. amuñu si papa amuñu si yaay amuñu ku ñuy fay ñaar dërëm amuñu ku ñuy musal dërëm. bu ñu mënee bu ñu wax Siteu dara. ñu koy wax ñu ngi liñ tagal Balla Gaye. dañoo àndoon moom ay bàjjenam ak ay tànta ñoom indi ko ci làmb yi ko tagal ay maamam. dëgg la 4 personnes ñoo ko làmbal. Balla Gaye 4 personnes ñoo ko làmbal. kan ak kan ak kan. 4 personnes ñoo ko làmbal jàppal ni 4 personnes yooyu rek ñoo ko làmbal. kon ñoom méttiwul seen sarax méttiwul. Fadam Sakho Ndiaye ñu koy wax ni moom na dal. Fadam loolu mën a ko waxal Fadam Sakho Ndiaye. mais Coly nag Fadam tout nag liggéeyam lay def nag. am na ci plein droit. waaw boobu ba tey nag yaa ngi gis liggéeyam lay def te gars yi. tarkindaay tamit. dégg naa dañ koy woo di koy menacer di koy wax ay affaire man moom amuñu xaar ma yàlla. su ma ko bëggee woo lii dama koy woo wax ko sama soxla. bi ma amee problème ma génnee ñi ma njëkk a woo si la bokk. ñi ma njëkk a ma daanoo tamit ñi ma njëkk a encouragé si la bokk. kon bokk sama nit la mais am na loo xam ni doomu aadama war nga ko mën a rus a def. moom bu dul dara bu xoolu kenn na xool coppet mi yar si te mi muy àndal. wallaay ndeysaan. ñoom ñaar nii leen def. yaa ngi dégg. am na yenn wax yoo xam ne jaru ko. mais nag Siteu def fi dara Siteu bu defoon dara du bëri titre roi des arènes ñaari yoon Sa Thiès war na ko 10 ans gisul roi des arènes. dëgg la. na ko respecté jox ko cër. mu respecté ñu ngi wax ñoom seen sarax méttiwul Fadam li koy xoolal mu neex a mun a xarit ko Sa Thiès Siteu da koy daan. Coly loo wax. Fadam. mu neex a mun a xarit ko Sa Thiès Siteu da koy daan. man maa la wax lii Sa Thiès mi gis nga ni mu def Modou Lo avec la manière. Modou Lo di Siteu Siteu du Modou Lo. kon bu ma la déggee xale màgg na nga bëgg a wax. def jar. ci lépp. ci côté bépp. ñoom maanaam Siteu leen a jaaxal. te xamuñu loolu te après la ñu comprendre nga dem ba le 3 janvier ñu xam. xam ngeen làmb ji fi mu leen mën a yóbbu. seen diggante ak Sa Thiès ñu teg couronne empereur teg couronne roi des arènes Siteu mooy premier jeune bu koy njëkk a bëre. dëgg la ma la wax. Siteu combat Modou Lo bi mu taxawee. waaw bi nekkee regroupement.
objectif bi mu amoon. li demoon si boppam li ñu waxtaanee woon. moom la def nii. dëgg naa ndax moo tax ñaari la soxla woon te da koy jël. xam nga maanaam wóolu boppam ak gëm boppam moo tax mu bàyyi fa corona dem yoonam. corona mu ci Modou Mbaye laaj ko. te ma laaj leen ñoom la seen corona bàyyi nañ ko si Modou Mbaye wala bàyyi ko fa. wax jee fi nekk nii rek fu mu nekk seen couronne ñoom. wax dëgg yàlla xaw ma fu nekk fa lañ ko bàyyi woon de ñaari xaw ma nag jël nañ ko jël. mais Siteu couronne mu ngi ci Modou Mbaye. mu ngi ci Modou Mbaye xam nga kon kooku wóolu na boppam. waaw. kooku pare na parentewul daa pare. waaw Siteu ñun yabuñu ba ñëw fii lu ñu doole. yabuñu. barki sëñ Bamba yabuñu. ban Siteu la ñuy gis. Siteu bu def ndar ni mu fi indi woon contre Balla Gaye. lu ko double lañ bëgg. waxuñu graisse nag noo graisse. lépp muscle ak doole bu ànd ak masse. amateur yi nee nañ ba xam Siteu dina taxaw xeex ak Sa Thiès maanaam wan ñu bëre boo xam ne du bi mu defoon digganteem ak Modou Lo parce que boobu nee nañ Siteu da doon génn rek di génn ko dugg est-ce que Siteu ñeme na jàkkaarloog Sa Thiès ak bëreetu Sa Thiès est-ce que Siteu àndan na ko. amateurs yi supporters yi Sa Thiès ñoo ko wala supporters yi Siteu yi. non amateurs yi nga xam ne ñooy seetaan làmb. amateurs yi ñoom nañ jënd seen billet ñëw toog rek làmb ñu neex Siteu bëri daañu leen ñibbi. li koy neex mais Siteu moom li muy bëre moom. nekkul kenn moo koy wax. li fay neex jour ba ku koy def. lépp ñoo koy def. yéenay li fay neex mooy jaru ngay laaj. yéenay ambiance. ñooy def lépp. ah. liy neex lépp si ñun la ñu li ñu tëj stade